di dénk suñu bopp di dénk képp ku nangu ko dénk wala ku laabire ñu gën a fab suñu pas-pas suñuy wax ak suñuy jëf lépp teg ko ci taqwallah saa bu nu koy wuy ji yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit yàlla na nu dimbale ba suñ tànk suñu pas-pas ak suñuy wax teg faw ci taqwallah jaare ko ci jëfe ndigalam yi jokk ñim ñu jokkloo rafetal suñu diggante ak ñim ñu rafetloo suñu diggante ak ñoom yàlla noonu yàlla may ñu fab suñu tànk teg ko ci taqwallah balaa bis bii suñu borom di wax ne nit ki day wax ak boppam ne tey day jàkkaarloo na ma moom jàkkaarloo ne kooka moom kooka ka bañoon lépp leer ci moom mu wóor ko ne tey moom du am dara ndax lam nekk woon ci kaw suuf bu fàtte abonné te seen vidéo bi yaa xasrata ala ma farratu fi janbillahi wa in kuntu la min as-sabirin suñu borom moo ñu sant buñ fabee suñu tànk teg ko ci ay ndigalam fas yéene du ñu seen fa ba mukk ci ay tereem suñu diggante di rafet balaa suñu jaamu yàlla mën a baax daa war a feeñ ci suñuy diggante kenn ku ci nekk lam fas diggam ak moroomam lépp di lu baax di ca xëy di ca gont di ko wax di ko jëf nee na loolu mooy am ngeen soog a nekk ay jullit fattaqullaha wa aslihu daata baynikum wa atiu llah wa rasulahu in kuntum muminin am na feneen fi muy waxe ne topp yàlla ak yónnentam munta ànd ak xëccoo ba noppi ndam di am ba noppi àgg fañ jëm di mën a am bu fàtte abonné topp yàlla ak yónnent bi soo ko déggee day rëy lool ci waxin waaye bokk yi kenn ku ci nekk su amee kër moom ci boppam walla mu nekk seen kër su fa jógee dem ci ab dëkk beneen lu mu soree soree ak seen dëkk kenn gënu koo yey ci tegtale fan la seen dëkk nekk benn ñaareel ba kenn gënu koo mën a xam tegtal ba yóbbu nit ki ci seen kër googee kenn gënu koo mën a xam fu seen kër ne ci dëkk saa bu la tegee ci yoon wa nag nga dox jëm ca yaa ngi ko topp yaa ngi ko bàyyi fee waaye yaa ngi topp lam la digaloon ne la boo ko defee da nga àgg ci dëkk sàngam ba ma dëkk da nga dem ci kër ga ma dëkk mooy fi suñu borom di wax ne wa atiu llah wa rasulahu wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhaba riihukum bu fàtte abonné te seen fu ngeen bëgg àgg fu ngeen jëm li ngeen yor ngeen bëgg ko yóbbu fa ngeen jëm ànd ak moom bu leen xëccoo bu leen ŋaayoo su ngeen ko defee da ngeen yoon njax mooy laax bu dog ñu am xel kenn bëgg ko ca lekk yam nañu ca la musal li nga xam ne nag moom la lislaam indi woon wuutale ko ak ñu bari diine yi ko jiitu woon ka daan ñëw yàlla yónni ko li ci ëpp day wax ak waa këram daal wa ila thamuuda axaahum saaliha wa ila aadin axaahum huuda wa ila madyana axaahum shuayba ak sayidina nuuhin alayhi salaam qaala yaa qawmi abudullah wa laqad arsalnaa nuuhan ila qawmihi ñooñu ñëpp manis naa wax ne seen boote am na fu mu yemoon waaye diine lislaam ji ba yàlla waxee ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina daa boole ya ko jiitu woon yëpp ak liñ ko dolliwaat dara desatut te moo ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonte xamees na fa mu dëkk xam ci ñoom jaare moomuñu ko ñooñu moomuñu ko ñun ñëpp ko bokk wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas waaye sunu nit ñi daal la ñu ne ci nit ñi lañ ko yónni waaye liñ ko yónni ci ñeneen ñu nit it mooy mu jàngal nit ñi anam ni ñu dundeek ñooña ci kaw suuf ndax ñun la fi yàlla boole indi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin moom moomu nag bataaxalam boobu lim gën a yaatoo ñi ci des gën leen koo sotti mooy dafa boole
aw nit ñoo xam ne daawuñ nuyoonte sax fa bay tuddante ay doom bay mayente ay soxna am na suñu demoon ba daawuñ sëq sax jaay ak jënd bi mu ñëwee li mu njëkk a def mooy bi mu ñëwee Madina daa xool ñi nga xam ne ñëw nañ Madina te indiwaale wuñ fa dara mu jël ci lenn ci waa Madina ña fa yoroon as tuut ne leen yéen ñi yor as tuut bokk leen ko ak ñii te indiwuñ dara ñu def ko nam ko waxe woon. am na ci koo xam ne kii dem na ba àgg ci ka ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booleeloon kaay mi dem sama kër yor naa lu ëpp seen soxla nga wax ma ndànk ci suuf koo ca soxla booba nag wa qul lil muminina yaxudu min absaarihim gën ñëwuto kooku ne ko doy na baax na lañ ca bëgg a wax rek mooy kon nangoon nañoo bokk lépp ba ci séddoo ay soxla ñooñu kon ñu dégg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mu mel na nag kon diine lislaam lu dëkk yi soree lu jamono soppiku lu xew-xew mën a fés maanaam yii xew daal jamono yi ko indi ñu di ko wax modernité lu tey lislaam nekk fam nekkoon doon kam doonoon di jàngal lan doon jàngale di gindi ña bëgg a gindiku mu leen yóbbu fa leen bëgg yóbbu lislaam amul boo daal boo ñi ko dégg dañu xam ne mu doon mooy frontière aw diggu réew lislaam amul couleur kii daa weex kii daa ñuul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu mujjee wax ak jullit yi daf na leen woon ku weex gën ku ñuul gënut ku weex lii tudd gën ak gënante ci biir xolob nit ki lay nekk jàngaleen ayab suñu borom boobu yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaa'ila li ta'aarafu couleur yi li ko wuute léegi làkk yi ngir ñu mën a ràññeente rek waaye inna akramakum inda llaahi atqaakum ki gën ci yéen mooy gën a teg tànkam ci taqwallah kon boobu lislaam amul couleur amul frontière innama almuminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum mooy nit ki su fekkee daa dugg ci lislaam jóge ci leneen bu faatoo lislaam ji mu nekkoon bu jël àllam di ko jox ñam jóge tàggoo na ak ñoom ndax pas-pas mooy boole am na lu ñuy def àllam jullit yépp a ko moom ñoo bokk àll loolu moo tudd ak mbokk dëgg waaye la ci dolli ko yéen mooy kon pas-pas bi ba mu doxee diggante nit ñi tàggale ay bokk yàgg na haadaani xasmaani ixtasamu fi rabbihim la taxoon suñu borom di ko wax ñooñu ñoo bokk ci ay maam yu jege ba ñoom ñi mujj ñoo sax xam nañ lañ bokk kon yàgg gutoon waaye pas-pas ba moo waral ñu jàkkaarloo ku nekk yor gànnaay fas fi yéene jëlee moroom kii naan kaay ma yóbbu leen sa àjjana ginnaaw àjjana ngeen bëgg a dem kii naa ko su may tase ak yow yóbbu leen sa war a léegi pas-pas boobu nag bokk yi kenn ku ci nekk war naa sàmm wàlla xam ne jullit yépp ay bokk lañu misaal ma mooy lii ñuy def nii di julli aljuma am na ñoo xam ne bañ koy def ñun boobu ñi ngi ci ay nelaw ñenn ci ñun teel na lool am na ñu ko def ba jant sox seen dëkk fi mu toll am na ñoo xam ne jamono ji ñu toll ñu ngi ci ak suba ñoom di xaar julli aljuma jot ñu julli kon barab biñ koy defee amu ci solo waxtu yi ñu koy defee moo am solo ak nañ koy defee te waxtu waa am solo ñañ koy defee am solo mooy ñépp ñoo bokk di ko def ana fu ñuy jëm xibla mooy Makka ana lu ñuy wax alquran ana lu ñuy def taxaw rukoo siggi sujjóot siggi waat toog tuuti sujjóotaat jugaat taxaw wala ñu tàyyi sa wenn melokaan bi la foo dem ci adduna bi ñoo ko bokk kon ñoo bokk lépp li ñuy tàggale ak néew ak a bari li ñu boole fuuf moo ko ëpp su fekkee waxtu yi wuute na ba julli ajjuma yi wuute xanaa aj Makka moom fenn lañ koy defe ñépp fay daje ku jóge fu ne ana waa fu ne danga ko dégg mu mel nu nekk
ñii am taxawaay mooy seen bind noonu leen yàlla bindee ñii gàtt mooy leen yàlla bindee ñii xees ñii ne ci diggante bi ñenn ñi weex tàll maanaam làkk yi wax yi wuute loolu suñu borom moo ko jubloo noonu walaw shaa rabbuka la ja'ala naasa ummatan waahida umma waahida ci pas-pas wala ci deret waaye nag noonu la ko soobee waaye teewul la ñuy def moom lépp benn lay doon pas-pas bañ ca am ñoo ko bokk de moo tax day rafet lool jullit bi di yéene moroomam li mu yéene boppam yonent bi moo ne woon kenn doon jullit dëgg te yéene wut moroomam jullitam li mu yéene moroom li mu yéene boppam laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi ànd ak moom su nekkee ci mbégte mu ànd ca ak moom su nekkee ci mettit mu ànd wan ko ne ko metti na su jaaxlee mu defal ko ne ko yàlla mooy tege am natt rek te àtte nag bokk yi àtte ku def nangam dem ab safaan yàlla moo koy wax yonent bi mu jàngal ko jullit yi sallallahu alayhi wa sallam lu waaye mere nit ci sab koñ ci sab quartier bu mu tax nga di ko jéem a àtte ëllëg bërëb sàngam nga jëm bërëb sàngam moom koy wax dafay dem te xamagul fu mu fa jëm ba sëñ bi di defare ab diggante daf leen a woo ba ñëw mu ne leen àttewuma kat damay defare diw jugal jox kee loxo ndax lu doonte ay fan la moo la ko jiitoo ci kaw suuf kooko topp meram ne ko loolu su ma ko nar a def dem ca safaan ba mu ko gën sëriñ bi ne ko nga ne mu waxaat ko mu ne ko foofa de boo fa demee yaa ko xale yëpp mbaa xam nga ne ba nga juddoog léegi defoo fu la fa tey dem fa nga jàpp ne fa nga jëm mbaa de jàppoo ne ba nga juddoog léegi def nga loolu fa yóbbu mu ne kon boobu mu ne ko déedéet laa ikraaha fi diin demal ba man ko saa boo ko joxee loxo baax daan ne ka ca des bu la joxee loxo it nangul ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaar ñoo xam ne dañoo dumoo yónte woon ka jëkk jox loxo moroom ja moo féete kaw daraja ci suñu borom kookee nga xam ne moom lañ waroon a jox loxo moo ne ñokket dem ko fekk ka bañoon a joxe loxo fa mu toog ne ko kon boog ma jëfandikoo ndigal man toppatuma la dara nag ma baal àq lépp jaar kon boog moom buñ jéggee ay waxam nee na attiwu ma damay defar fi may jeexale moo ñenn ñu nekk am nañ cosaan am nañ lu ñuy fàttaliku ci ñu leen jiite woon Abdullahi ibn Dinar ñu bari xam na ko nee na yonent bi nee na Seydina Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma Umar ibn Xattaab doom bi ñoo Abdullah mas naa tase ak benn waay mu jóge ci dëkk kaw yax da ko dab war aw warax mooy mbaam ba mu ko dabee xool ko xàmmee ko ne ko sëriñ bi ñëwal yéeg ci mbaam mi ma yóbbaale yéegal ko ci nee na ñam àndaloon ne ko waaw kaw ak a yàgg bëgg lu yomb bu ñëwal yéeg rek nga yéeg kaw nag ñun ci lañ bokk ñun ñëpp ay kaw rek waaye saa su nekk fa mu gën a yombe la ñuy làkk yëmu ca waaye daa jël kaala gam kaala woowu ndax naaj bu tàng kaala ko góor googee ba ko mbam mi tàmbalee sonal mu ne leen li ma def xam naa ko bu baax góor gii kat da doon sama soppeeb baay te dégg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne kenn ku nekk bu fi bàyyi ko la ko ak njabootam di defal mu neex ci moom lool ba fa mu nekk mu di ko fa yëg mooy ku baayam jàppoon mu jàpp la ku baayam xaritooloon mu jéem a xaritoog yow ku baayam daan defal nangam su ko mënee mu defal kooku su ko mënul mu yéene ko moom la sëñ bi tontu woon bañ ko ne da ngay ñëw ànd ak ñun ñu jaala ji Lat Joor sa way jur mu ne leen nangu naa ci kaw moo doon sama xaritu way jur te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna min abaril birri an yasila rajul ahla wuddi abi kon boobu ñii topp te xam ka ñuy topp xam nañ lañ ko topp
ñu si bari làmbutuwuñ doonte am na ñuy làmbutu ñoo xam ne ña ñuy topp xamuñu fu ñu leen jëme ndax ñoom xamuñu fu ñu jëm yàlla nu yàlla musul nag ci farfarloo ba faw yonent bi moo ne woon jullit ak moroom ma dafa war a mel ne nit ki aku yaramam ak i cëram cër bu ca am jàngoro yaram lépp ay maaseenoo ànd ak moom bu wéree ñëpp ànd ak moom bég misaal na lu bari loolu suñu jamono muy sibbiru nee na sibbiru yàlla rek moo xam fu muy nekk ci nit waaye bu ne yoxoos nit ki cër yépp ay bañ loxo du nangoo laal tànk du nangoo dox gémmiñ du nangoo sàqame booli du nangoo wanaasu kon bokk noonu la jullit yi war a ànde yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko ñu topp si ginnaaw ba fi mu nekk jàngale nañ ko sëriñ bi teg ni fii si njëriñam ndab loo xam ne lii la ca nekk ñépp ko soxla ndax boobu yombiwut noonu guddi ku daj buux ko sama rom ba kenn mujj ko jëfandikoo mu ne nii de la sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ba mu fi nekk xare ba amoon kuy jàmbat ndox mbokkam xàmmee ko dem wutali ko ndox ba di ko ko jox mu dégg ku naan ndox mbokkam moomee ne ko dama jox kay moo ma ko gën a soxla muy ñaar kooku ne këli moom ko gën a soxla keneen di jàmbat mu ne këli moom ko gën a soxla muy ñeenti nit kooku bañ cee laata àgg fekk faatu na mu wëññi ko waat jëm si waat fa mu tàmbalee woon ku mu àgg fekk kooku faatu ndox ma kenn mujj ko jariñ noonu la jullit yi di bokke nit ki nag lu mu xamul daf caa war a maan ñaar rek moo am lim xam ak lim xamul liñ ko digal ak liñ ko digalul li yoonam nekk ak lu yoonam nekkul li yoonam nekk bu ko ci kenn jiitu lam bokk ak ñam bokk bu ko ci kenn man la yoonam nekkut mu maandu ca inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa itaai dil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar wal baghi la'allakum tadhakkarun yàlla na yàlla dafa dégg topp te musul seytaan nekk bakkam